gaay luñ wax wa gaay wa boy ñoo waxatul rek gaay mo boy dañuy bëgg ko xamanteni dañ lay xol la nga daan xeyna non la demel motax wa ma fassa man lool dafa ma jaaxal dama gis Maguette Seck boy ñi eus eus kenn du ko ci tuddu mu te Maguette Seck nek ko xamanteni mi dafa am ay lum def ci lamb am ay pa yo xamanteni da ko def te boy ba légui do deg mu na laat ko ñu mais dañ fay baye do deg mu ko xale bu ma laat ndax boy liñ bëgg dafa yomb kuñ buux kuñ xol nga daan ta man ku yaakar ni dang may xol ma daan ndax na sa bop so bëre ak man di nga bëre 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 ba yaakar ni mom suba du jeex non la dem la ci tan ku ci mel Ada Fass way waaw may wax ci loy wax ci mom non non Ada Fass mom isam luma la wax limay wax ci mom bëre wu parce que amna combat mais dafa am lo xamanteni gis nga lamb mo wara jaar ci règlement nga jaar fi nga wara jaar ba nek mbeur lolou ken bañu mais tepp tebal bi buñ ko defé ñun nan ñun kon ñun bañ jariñ la ñam ñun ñi doon may xalé ay xalé sens di rayante pour ñu pour boy buñ luqaliko mëna bëre ñun ñun ban sens la man boy yu ne mayna sens boy yeb bëre nak ñum kewal ñom ah doomu jalaaw bëre nak boy yeb bëre nak ñom ay ñom nokia ñoo ñepp ku ci nekk ma la ñëk daan sa digënté qualify 2 c'est du yoon non non man kuñ ma wax suba d'accord na pour drogue par na pour breuk yow qualify yo kumba fayo ñepp par na pour breuk ñepp waaw yow magget da nga bok ci lamb demb fi la la fekk amna yo xam yow woro ko sétan yow war nga mëna taxaw man ma bëré man parce que dama wara bëré ta yow man xamna ne bo taxawé ma bëré inshallah waaw man ak Tidiane Faye lamb ju neex la man ak boy bi nek parcel num tudoti tam tak jabar fani parcel Tapha Mbeur lamb ju neex la ñooñu ñepp warna mëna bëré kon paré nga pour ñom ñooñu ñepp paré na pour bëré ak ñom mais damay bëré ak mbeur mo xamanteni moy lool yappal ne dina am waaw yow bo waxé rek nek na